أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb deesu nañ ci kàttanu yàlla waaye deesu nañ ci mbaaxu yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi te tey di ci nekk sunu ñeenteelu daje. mbokk yi ñeenteelu daje bi ñi ngi dugg saar wii di suuratul kawsar muy saaru dégg ba kawsar déggu yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi. moom saar wi mooy téeméereelu saar ak juróom-ñett ay aayam ñetti aaya la. bokk na ci saar yi gën a gàtt ci alxuraan wala ñu ne sax moom mooy saar wi gën a gàtt ci alxuraan. saar wi dañoo wuute ci fu mu wàcce mooy màkk la wàcce wala madina la wàcce ñii dañu ni màkki yala ñii ne madani yala ñi ne màkk la wàcce ñii ne madina la wàcce. saar wi li muy gàtt-gàtt dafay jàngale xéewal gog yonent bi sallallahu alayhi la ko sunu borom defal bam paree nag yàlla ni yonent bi léegi santal waaw ndax gannaaw xéewal kët ak sant la mu waxoon fële ca xorey si rek waaw gannaaw xéewal sant cay topp. saar wi itam aayaam yépp ñoo niroo benn xaraf bu ñu jeexe mooy xarfu raa i waaw xarfu raa la aayaam yépp jeexe. am na yeneen saar yum ko nirool lu toll ci ñeenti saar ñaari yeneen saar yu gàtt lañ comme moom mooy lu mel ni suuratul asr wala asri moom it aayaam yépp xarfu raa la jeexe ak lu mel ni suuratul qadr moom it inaa anzalnaa fi qadr aayaam yépp xarfu raa i la jeexe. yooyu yéeme wuñu waaye bi ci gën a yéeme mooy lu mel ni suuratul qamar nga xam ni dafa xaw a gudd moom itam aayaam yépp xarfu raa la jeexe. waaw ba léegi alxuraan a ngoog ba léegi sax tuuru saar yi ñoom ñooñu tuuru saar wu nekk xarfu raa lay jeexe. dañuy wax ni suuratul kawsar di wax suuratul asr di wax suuratul qadr di wax suuratul qamar ñoom ñépp ay xuruuf yi ñu jeexe mooy xarfu raa i. yàlla di wax yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi ni ko maa la defal lii kon defal ma lii. waaw yàlla nee na kon bismillaahi arrahmaani arrahiimi dañuy wax ne suuratu kawsar lii mooy saaru dégg ba màkka la wàcc wala madina. bismillaahi ci turu buur bi di yàlla laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahim moom muy yërëm ku ko neex ci àlaaxira. yàlla nee na innaa naka nun yàlla li taadimi innaa naka nun yàlla ataynaaka ñoo la jox yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkawsara déeg bii ñuy wax déegu kawsar. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi maa la jox déegu kawsar. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la jox déegu kawsara de. mooluy kawsar yenn saa salaam toog na ak saxaaba yi ni leen atadruuna mal kawsar ndax xam ngeen lan mooy kawsar xul naa allahu wa rasuluhu aalam. ñu tontu ni ko yàlla ak yonent bi de ñoo xam luy kawsar. yenn saa salaam ni fa innahu nahrun waadanihi rabbi azza wa jal alayhi xayrun kathir. yenn saa salaam ni kawsara de ab déeg la boo xam ne yàlla moo ma ko dig sama borom moo ma ko dig
sama borom mu màgg mi ma ko dig te ni kët yiwu baree nga fa waaw muy wax ni xawdun taruddu alayhi ummati yowma alqiyaama yenn saa salam nee na xeetam wi ñooy roti ca dég ba de keroog yowmal xiyaam yenn saa salam nee na aniyatuhu adadu nujumi sama cey nee na kopp ya ñu farangale di ko naane kët nee na moo biddéewi asamaan yi ñoo tolloo loolu mooy déggu kawsar yenn saa salam teg ci ni man sariba minhu lam yazma abadan nee na képp koo xam ne naan nga ci déggu kawsara dootoo marati ba faw gënañ ci mag ñi ñuy nettali genn góor gu ñuy wax Sëriñ Omar Saaxo fii la dëkk ci Sénégal waaw ñuy nettali ni Sëriñ Omar Saaxo daa ma sa tëdd gént di tiim déggu kawsara di ca naan wax nañ ni Sëriñ Omar Saaxo ba nim faatoo nee na dafa maratul waaw te daf koo gént dafa gént naan ci kawsara wax nañ ni ba ni mu faatoo dootul mar boo ko joxee ndox dina naan rek waaye nee na keroog bi mu géntee naan ci kawsara keroog la gëj a mar subhaana man huwa hayyun laa yamut mi ngi noonu kon loolooy kawsar yonent saa sallam jàngale na ko jàngale mu leer mu ngoo ko yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam innaa naka nun yàlla ataynaaka ñoo la jox yow muhammad sallallahu alayhi wasallam al kawsara déeg bii ñuy wax kawsar kon kay xéewal la gu màgg lu ci des mu tombeek bisu idde yàlla ni yonent saa sallam fa salli li rabbika aca jullilal sa borom jullil nag mu jullil ñeel sa borom jullilal sa borom wan xar te nga loj ba tey li rabbika maanaam jullilal sa borom te nga loj li nga xam ne moom nga war a tabaskiyee demal nga lottal ko waaw rendi ko de julli jil te nga rendi léegi nag ñu ne bis bii dafa dajeek génnug àdduna kenn ci doomu yonent bi sallallahu alayhi ñenn ñi nee nañ ibrahima la am na ñu ne abdallah la waaye wax ju siiw nee na qaasim la boo demee ci jalaalay ni moom it loolu la wax nee na qaasim la de muy taawu yonent bi sallallahu alayhi génn àdduna bu ko defee ku mel ni aas ibnu waa'il di ci sëbe yonent bi sallallahu alayhi di ko ci ñaawal waaw wax ak yonent sallallahu alayhi wasallam ba tàqalikoog moom ñu laaj ko yow koo doon waxal mu ni ko njàdde kële waaw jàdde ko abtar kële moom laa doon waxal de waaw ñu ne ko kana mu ne Muhammad ñu ne mu ne waaw moom mëgani doomam ji nga xam ne moom la jëkkoon a am yàlla jël na ko moom dafa njàdde moom kët dafa manqué maanaam mooy koo xam ne danga manqué ci wàllu njaboot ñu koy sebee yonent bi sallallahu alayhi yàlla tontul ko ni koy nasaani aka naka koo kële di la sebe ki nga xam ne mu ngi lay ñaawal huwa moom ki lay ŋàññi ki lay sebe de huwa moom al abtar kookoo njàdde de te moom dafa njàddee lu baax moom lam njàdde la kenn mënul xam mooy dafa njàddee lu baax mooy amul lenn ci lu baax lu bon rek la dese njàdde xar mi nga xam ne dañoo dagg gen ga moom la ñuy wax lu njàdde mooy dañoo mànkeel gen ga waaye nag kii yàlla ni Aas ibn Waa'il mii moom moo njàdde moom la gen ga dagg waaye du jubluwu ca njàdde ga ñu xam maanaam dafa njàddee jëf ju baax moom de amul dara ci lu baax lu bon la am borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ni kon moom dafa njàdde mbokk yi lii mooy suuratul kawsar baatu kawsar nag ñu fiiree ko dégg ba waaye am yeneen borom xam-xam yu ne baatu kawsar lu ñu jox yoon saa sallam lu bari lu baax rek dañ ko tudd firee kawsar waaw inna ataynaaka al kawsar jox naa la ay borom xam-xam yu bari ñëpp di sa njaboot jox naa la alquran yaa moom jox naa la makka jox naa la madina lépp lu baax wax na waaw min kulli wasfin xamidin xaada afala tafdilin waaw ca xilaaf ba sang bi sallallahu alayhi wa sallam bépp melo wuy melo wu ñu tàgg bépp melo wu baax rek yéen saa sallam moo jël jonget ja loolu mooy min kulli wasfin xamidin
haada afala tafdilin mi ngi noonu. kon mbokk yi loolu mooy saar wi. yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaa xam la it lu ci lëndam gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye li ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. saar waa ngi noonu suuratul kawsar saaru dégg ba waaw saaru dégg ba màkka la wàcce walla madina te wuuteeg boroom xam-xam yi ñii nee nañ màkka la ñii ni madina la moom de mooy téeméereelu saar ak juróom-ñett ay aayaam ñett lañu ñetti aaya la de waaye aaya yépp ñoo bokk nañu daanoo te mooy xarfu raa i bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahimi moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira yàlla nee na innaa naka nun yàlla ataynaaka ñoo la jox yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkawsar déeg bii di kawsar wala nga ne alkawsar lu bari lu baax lu bari min kulli wasfin xamidin bu ko defee kon fasalli li rabbika jullil ñeel sa borom wan xar tengal lo jit mu ñeel sa borom mu tombeeg bisu tabaski yàlla ni ko demal nga julli ji te ñëw locc maa te ñëw rendi li nga xam ne moom ngay tabaskiyee bu ko defee nag ko mel ne Aas ibnu Waa'il mi nga xam ne mi ngi doon ñaawal yonent bi sallallahu alayhi naan dafa njàdde dafa gaafeek dafa manqué njaboot borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu di ko tontu ni inna saaniyaka naka kii di la sébe kii di la ŋàññi muy Aas ibnu Waa'il yàlla nee na huwa moom al abtar moo njàdde de te moom dafa njàddee lu bon maanaam lu baax la amul dara yàlla ni moom moo njàdde moom dafa ñàkk lu